al muwahhidun laa yaxluduna fi naar ku faatu ci tawxiid du sax ci safara ala kulli xaal ñëpp safara lañ aljana lañ jëm. ñii dugg directement ak ñi nga xamante ni dañuy dugg indirectement ginnaaw bu ñu jaaree feneen. mu waxoon ko ne kon mën na koo dugalal xaaj ba yëpp ñu dem ñooñu seeni dossier moom day ñëw rek ñu jàllale leen wala mu bàyyi ko yi ëllëg mu ñaan ko. yonente bi alayhi salaam ne li mu tànn mooy ëllëg mu ñaan ndax xam nañ loolu moo gën a matale ndax kañ lay ñaan bu ñuy jàllee ba borom problème yi ñëw mu soog a ñaan foofu kan lay ñaan arhamur rahimin mooy yàlla mi sàkk téeméeri yërmande benn bi moom la ñu jox fii ci àdduna ba ñun ñu ciy yërëmante ba ab bàyyi ma bu jur doom di reculer di arrière ba tànk bi tegu ci doom ji sax mu yëkkate ko bañ koo gaañ yërmande jooju ci yërmande boobu ñu yàlla seddale fi la ko jële ci benn yërmande boobu ci la ko jële bàyyi ma bi nga xam ne amul sax daanaka xel mi doomu aadama am bu dëggee doom ji yëg ne mi ngi koy gaañ sax day yëkkati tànkam nee na ci yërmande jooju la bokk juróom-ñeent fukk yeeg juróom-ñeent yawmal xiyaam la ko yàlla denc ëllëg kon ngay xam ne yàlla mooy borom yërmande waaw yërmande jooju yàlla buñ ko yàlla xañ